yi ak yenn yi nga xam ne mooy les prix dafa am tamit wàllu dëkkuwaay sonal sénégalais yi rawatina yenn ci ay barab yi nga xam ni arrêté woon nañ les chantiers am lu ñu leen diggoon. damay jël benn exemple muy le cas des sénégalais yi nga xam ni le plan d'urbanisme de détail muy PUD phase 1 bi nga xam ni concerné les zones Yeumbeul Nord Malika Tivaouane Peulh dafa amoon benn bataaxal ginnaaw bi la les impactés sollicité woon boo joxe woon ay ndigal ñoo ngi ci mois de mai nga sàkk woon ci ministère des finances et du budget ñu régulariser ñi nga xam ne ñenn ñi seen i cas jot nañ leen recenser par les services de la direction générale des impôts et domaines gannaaw gi itam nga sant yenn ci ay ministres ñu def li nga xam ne mooy topp gi mais duñu gis ni par la suite au mois de juillet boobu yaa ngi nekk premier ministre primature ki la wuutu génnee benn bataaxal boo xam ni dañu lancer une procédure bi nga xam ni dañuy def une main levée par rapport ak suspension de ces chantiers là concerner les mêmes zones même si ça concerne d'autres zones comme BOA hangar des pèlerins mais bi ma gën a intéressé mooy bi nga xam ne xëy na sénégalais yi nga xam ne dañu néew doole muy Guédiawaye Yeumbeul Malika Tivaouane Peulh ñu gis ni yenn ci ay impacté man am na ñu ma ci joto rapproché ñu ne ci PUD boobu noonu muy phase 1 bi gisuñu PUD mais aussi gis nañ ne am nañu tàmbalee liggéey ba ñu jot quitus de main levée mooy ñi nga xam ni dañ leen ràññee soit ay politique lañ wala soit ay boromi doole ay këru liggéeyukaay la ñu yor ñoom ba tey mënuñu démarrer seeni chantier est-ce que processus boobu noonu fekkoon na la primature wala bu fekkee ne am na ginnaaw gi yan mesure ngeen ci fas yéene jël en tant que président de l'Assemblée nationale parce que ça yaa ngi tudd mbiru commission d'enquête parlementaire. man mois de juillet lañ def main levée bi juillet 2026 bon j'étais pas à la primature parce que da nga ne boobu yaa ngi primature juillet 2026 j'étais à l'Assemblée je suis venu ici au mois de juin ou mai donc j'étais plus à la primature damay fàttali nii bi ñu ñëwee man maa jël sama responsabilité taxawal ñaari commission benn bi nekk ministère des finances benn bi nekk primature pour ñu saytu lépp lu jëmoon ci li ñu def ci suuf si et loolu dafa àndoon nag ñu aj yenn lotissement yi liggéey bi def nañ ko ni ñu ko war a defee rapport yi génn na malheureusement bi ñu commencé exécuter rapport yi ci la li am ba ñu jóge fa gis naa nag bi ma fa jógee rek dafa mel ni gaa yàkkamti woon nañu commencé di def main levée générale moo tax commission d'enquête parlementaire ñëw parce que li ñu seetlu mooy lotissement yooyu yëpp depuis bi ñu koy waajal au niveau des impôts et domaines ak services yi ci intervenir yëpp la plupart du temps muy l'urbanisme muy les différents services des impôts et domaines ba ni mu demee CCOD ak niñ ko génnee ba commencé séddale amu ci la à 90% respecté wul la loi à 90% dafa jalgati la loi loolu nag baax na commission d'enquête parlementaire saisiru ci paraxe bi ñu gaawantu bi ma fa jógee commencé di def ay main levée ak di bëgg a séddale mën na bokk ci li justifier ay député ne ñu gaaw def commission d'enquête parlementaire ànd ak nag am na lu ciy lënt ba léegi mooy bi ñu dajalee li ñu war a def commission d'enquête parlementaire yëpp yooyu nga tudd yëpp ci la bokk yoon li mu wax mooy da ngay saisir le ministre de la justice mu wax la est-ce que am na procédure judiciaire yu ci am moom daal nee na lotissement BOA hangar pèlerin ak Eogène 1 ak 2 yooyu am na benn procédure bu ci commencé au niveau du pôle judiciaire financier ba daanaka rapport bi pare na xam naa ni lotissement yooyu gars yi tegoon nañ ci bët lool nag te xam naa ne am na enjeu yu ci am mais si c'est des stratégies pour contourner it du tee lañ ci war a def nañ ko def parce que rapport yi heureusement man j'ai tous les rapports xam naa lañ fa def lépp nag on va voir yan mesures lañ fay poser te nag kenn ku ne na xam ni lu yàggul jarul def yenn yi parce que dans tous les cas la ñu diglante woon ak Sénégal yi dañ ko def su dul tout de suite nañ ko def plus tard boo ci génnee boobu yeneen lotissement yëpp nag nee nañu amul procédure bu ci taxaw ce qui fait que les commissions d'enquête vont commencer commission d'enquête yàlla yoon da koo jox ay pouvoirs yu élargi commission d'enquête mën na entendre ñëpp tous les gens qui sont concernés directeur général simple agent ministre ñëpp commission mën na leen entendre ba ci les privés yi nga xam ne impliqué nañ ci commission d'enquête mën na leen entendre fii